yow ngay laal la lii laa la wax lii nga nekk fi di yow noppi ngay bu ñu mel oto sapeur nii yow doo sax ruus léegi samay mbokk suñ nga gisee léegi loolu ñooy wax yow noppi nga am ay may wax ngay am looy wax maa tey dem yàlla yëm doon yow chaque jour nga dugal jigéen statut bi nit loo neex def autoclave loo neex man doo wax yow tey mu dugal buur ak buur vraiment pour luñ bokk dégale wala xaw ma buur xaw ma roi xaw ma ren man góor laa am naa droit benn ñaar ñett ba ñeent xam nga lu ma la yëgal sa affaire de ñàkk fayda yii nii man doxuma si dëgg rek li ma la wax ne nga góor nga am nga droit ba 4 femmes bàyyi la nga nit tey nga may njëkk a mbéj waaye tamit tey nga may mujjee mbéj leeree ni bu la leeree ni seen papa sama papa loolu ku ñuy mbéj rek sa jàmm lekk bi sax li wan ni daal di wan ni man toog na doo toog sama ñooy ma def lu jóg bu ñu ñaara ñett dégg bu ma laal bu ma laal fa la ñu ma yow nag kaay man nga am bay wala mënoo ko déew di jëm ci biir ko jëm la bagage yaa ngi doon bagage yaa ngi ne xool sama papa dina ñëw sama papa ba waa ñëw doo dégg de bu ma def lii teg ma bàyyi mënuma ko nan ngay loxo bi la de moo jóg jógal boppam sama lex bi laa nekkul pour ay mais pour leneen bàyyi sama loxo mënuma ko man yow laa am bébé